Hello la famille, j'espère que vous êtes bien, encore une fois, c'est une série bête bête, mais j'ai été fatal. Eh bien, j'ai été fatal pour les mains, je suis venu à la ah, mais je suis venu à la maison, tant que je suis venu mais la maison, je suis venu à la maison, c'est ma question. Mais heureusement, ma mère est venu à mais vous êtes venu à la maison, quelqu'un qui est Tamagi, fan lañ la koy teuggalé ba nga fecc ko ndax kenn mënu ko teug mom ndax kenn mënu ta sétal sa gar ndax ya xoj sa mam jëkkeer mom sétal say loxom kenn mënu ko layal ci kaw suuf mais nak heureusement gis ngeen ko jéne ba tal nak parfois day joom lu bari bari encore mi ngi jugé kërëm ñëw ñu ngi ko yedd pélé ñu ñëw defaat benen joom té bu gëna graw muy lan dem xoj sa mam jëkkeer du ron nga sa ñëkke lool ñëpp diko ciow xoj mam jëkkeer mom mo gëna pire mom ndax mère bo xé ci ni kay wëratu ko top dara donc dina ay waxam ñaanal lepp ñu koy wax mais nga suraalé ko ndax lan mag la rek war naa tax doo ko topp dara kon tey boo ko toppee bu yóbbu ko ci yenn situation yi boo ko gaañoon dana metti trop ci yow xolaatal li ngay def sinon sa sëy da nga ko yàq te boobaa kenn dul ci man dara ki nga bëgg bëgg na la leneen lu waay di wax ci wax ju ñaaw da ngay dumóoyu tànqam fexee def li ngay def aju fépp man non stress yaa koy créer ci sa bopp donte dina laa bëgg stressé mais yow créer sa non stress wala ëtt na yàllaa ko moom bul nangu kenn di la xatal jay na ba taal firil nga bégee wala koog meen mais gis ngeen ki nga xam si ne moo di Mame Dior. Mame Dior nag jamono ji yaayam mi ngi dund bànneex bu neex yaayam fi mu toll nii moom lu ko rëcc woon rek mi ngi koy dagg jamono ji at yi mu toog woon ma réew yëpp bu dëgg démam gi fay na ko mais nag Mame Dior boo leen xasee nar naa sonal yaayam maam nana ko pousé ci loo xam si ne du neex ndax lan moom tey ji yëg-yëg bi mu am ci papam ba tey day des ci xolam mais nag loolu yàlla moo ko dogalee àdduna noonu. Wut da nekk loo xam si day tax nga seen sa yaay non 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 boo ko bëggee def rek da nga dugal sa yaay ci loo xam ko ci dugal ndax jigéen nga toll ci sëy. Ab ëggagut aas bu muy posé ba bàyyi sëy mënugutal nekk jamono ji ndax xale la tey ji boo ko bëggee topp ci yenn émission yi ba génnewaat ko ci sëy bi da nga am lu la metti trop ndax mën ngaa dugal sa yaay yeneen situation yoo xam si ne kenn du ko mën a maitriser donte ne waxagut dara yaayam nag mais na bàyyi xel situation bi bu yaayam nee ba xam ne lii moo tax mën na koo yëngal ci maayinam ba tax am sëyam dootu fa nekk tranquillement bu duggee ci nekk sëyam war a def ay jalanjala ñam jaagar jaagar comme ni ko jege Sénégal yi defee sànni fële tàngal sànni fële yooyu noonu yaa ma gën a noonu léegi bu ko yàqalee sa yaay dootu mën a sëy bu neex il faut nga bàyyi xel loolu. Mbir mi boo koy xalaat ci xel day xaw a ñaaw mais nag yàlla moo bindee loolu àdduna te loolu la ko tëralee ah ndax laa ko leeraalee noonu lay demee am na ñoo xam ne ci duñu gis seen papa am na ñoo xam ne si ne gis nañ ko tuuti am na ñoo xam ne si ne daanaka mooy loolu noonu dund nañu seen papa ba ñoom ñëpp jëm mag bañ bi ñuy faatu kenn mënu tutal demaat fenn di sëy mën naa nekk mais nag bu la yàlla mayee yaay joo xam ne xale la mu tëluwaat ci sëy da nga koy may liberté may ko aafiya xalaat yooyu bu duggee sax bopp sax nga gaaw ko génne émence bi leex na scénario jëm xalaat di seytaan rek la seytaan yi mu bëggul lu baax fenn mu bëggul lu baax nekk fenn mais nag am nga papa ju mat papa ndax mu ngi inquiété wu ci lan moo tax nga jug waaw moom nag ak lu mënti xam moom Makhoudia dina rek la situation boobu noonu ndax moom naa naan la gréer la xanaa mu ñàkk koo xam mais bu ko xamee dina ko seere mais nag carrément mi ngi noonu mais nag maire bi tamit nag ko ilaa bu ko Mame Dior na rational mu bàyyi ko kër gi dem sa yi na ko jeeg laa damay jeegu ji barke rasala waaye mais ma yow mbëggeel waaye mbëggeel amul mag amul gone laa wax ak aas ba mënti toll boo tolli ci bëgg ni mën a bëggante dem nga bëggante ji waaw na yàlla ko moom de tegul kenn lu mun barke njaga bay mais nag alkaali gis ngeen ko ah alkaali tey jii demoon na doxi tànk kilifa mais problème mooy alkaali dafa jiwum pour mën a ni mu waroon a songee paa bi la ko songeewul paa bi tey jii bi nga koy song da nga ko war a songee émission maanaam jël lépp jébbal ko jël lépp jébbal ko ni ko suma sañoon daal nga jim ko jàppale sans réew noonu xool noo ko jaaree ci noblesse mais tey paa bi boo ñëwee naan ko ay ligne bokk ak sans réew day siisu xam nga ne siisu maan la gis nga ko tey siisu na te jumay tamit ni mu rayasiiree c' est normal ndax bu ko defutoo nit moo paa bi danañ duulawaat te li mu bëgg du ko am ni mu rayasiiree baax na dana tax mu mën a jekkowaat paa bi xool fu mu ko jaar ba paa bi mekk nga xam ne mun la bëgg moo di xasaa mais problème mooy lan moo tax gone yi léegi mënuñoo mer bese sago juma jaam mer na léegi tayale na yaayam ñu dul nii daga caam bu jàkkaarloo ak daba caam lu mu ko yëkkul rek nga koy fàtte loolu mooy ngeen bàyyi ko xel ba xam ne tey dana dégg lu mu mos a dégg te dara waral ko nu juma caam mer na di expliquer sans mu protéger yaayam tayle na yaayam ci kanamu paa bi xam dafa war di bàyyi xel bu meree li muy génn ci kàddoom dafa war fuwaa nga wax ba tayle ko wutloon tayle tey sa yaay dugal nga ko ci kàmm gi moom moom tayle na dégg dëgg gis ngeen ko mais nag yaayam ak lu mën di xew am na audace wax ki nga xëy si moo di ma xëri delloowaat ko ab këram comme que ma xëri dafa jëloon ab xolam jox ko mënu koo téye mu joxaat ko ab xolam vraiment nit ki da ngay honnête da ngay dëggu ci li nga nekk nit ki bu téye xol boo ak tamit wala xol boo mun ta seere te nit ki boo ko téye gëm nga ko ne bëgg nga ko te bëgg ko yaa ngi koy lor te nag lor nit ki ci dëgg moo gën nga koy lor ci ay fen kon nag wax ko li nga xam ne mooy mën a nekk mu dem seet leneen donte dana met ci ba moo ngay ànd ak moom di ko fenn wala ngay dugal sa bopp di tayle sa bopp ci loo xam ne waroo ko cee tayle vraiment gars yi daal sama gars yi ñu ngi doxal ñu ngi doxal lu nice mais nag ki nga xam ne si nag moo di daba caam na bàyyi xel ci ni muy seeyee.
c'est bi de xeex de du guerre mondiale de affaire bi il faut ngay teg ay pion di dam yi voilà xool fooy jaar gars yi léeg-léeg sax nga def loo xam ne da nga koy def mais du la neex mais il faut nga def ko pour lan maintenir situation bi mais tey jii boo toppee maire bi ci logique bi mu bëgg bu yàggee dana la suuxlu dans la taille te boobaa dina metti ci yow torop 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 sax sama gars yi mais gis nañ ko tey man li ñu mën a jàngati séquence man gis naa ci ñaar yoo xam si war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax bi si njëkk mooy ki nga xam si mooy Mame Dior dana daal ñu bari nag mais nag nañ xam ne dund gi moo demee noonu yàlla mooy natt ku ko neex mooy natt ak jaamam am na ñoo xam si ñoo gis seen waajur am na ñoo xam si dund ñoom ñoom tuuti am na ñoo xam si ne it yàlla doon dund ak seen waajur ba ñoom ñaar ñëpp jëm mag ba kenn mënut a denc kenn loolu lépp mbir yàlla la kon ku yàlla nattoo lii santal ku yàlla nattoo lay santal lépp ak cant la ci yàlla lay gënu yàlla mooy borom ruuy mooy def lu ko soob mais nag Mame Dior kontaanal ànd ak sa yaay jàppale ko ci muy dund bonheur ndax bonheur moo war a nekk sa bonheur bu la xalaat mukk li yàlla dogal bu yàggee da lay indil rankiñe wala xol bu naqarte du ko jar yàlla lu mu dogal ab jaam sant ko ci war sama gars yi maa ngi leen invité ngeen abonné ci seen bu baax a baax bu dee ko bees nga maa ngi lay invité nga abonné waat bu ko faatee yéen ñi ma yàgg si fu nag kër yi ci commentaire yi ah ku ci am gis-gis ñu waxtaan bi série bi comme ni ñu koy defee toujours.